salaamaaleykum yéen a ngi ak Salaw seen émission fee mu fi ak feneen ton maison lañ leen indil tey jël leen suñu ton neex la def bay bëgg a def bu ko defee ñu teg suñu dëwlin bu ñor boo xam mës nañ ci frite wala dara mais bu amul benn goût ñu def ci soble ak sofia boobu loolu ci kaw sofia bu ñu dëbb la ak laaj ak tuuti kaani bu sew lii ñu mujjee sotti ni poivron vert jaune rouge la ak oignon bu ko defee gis nga dañuy xorom daal di poobar gis ngeen ko noonu bu ñu poobaree ba pare daal di commencé nag yëngal bàyyi suñu soble mu mijoté voilà ñu indi suñu thon daal di koy sotti ndànk voilà gis ngeen ko noonu lu ñu lee ngeen di gis ci kaw bi may poobar dafa bëri woon ci spatule bi moom laa diri noonu ci casserole bi moo tax muy ñuul noonu mais du dara poobar kese la dina wàcc léegi incha allah ñu daal di ñëw ñulug ndànk suñu thon gis nga ko noonu def ci ndox bi yem rek daal di koy bàyyi mu jóg gis nga ko noonu bu commencé di jóg ndànk gis ngeen ko suñu thon ngay ñor bu ko defee lu ñuy def tout simplement rek mu ñëw laal ci somme vinaigre laal ci somme moutarde mënul ñàkk gis nga ko noonu daal di ñëw laal ci tuuti kaani bu sew mu yokkante piquante bi ñu laal ci tuuti suukar mu indi tem-tem tuuti ba ñàkk bu ko defee jëlal ñu daal di koy yëngal amalgame bàyyi mu daal di ñor gis nga ko toqi mënul ñàkk voilà suñu thon ñor ñu daal di koy tegginale ñëw dressé leen non thon bi neex la def bay bëgg a dee wow li gars yi naan dinguerie mais c'est une dinguerie c'est tellement délicieux lii rek ci koor gi nga diw mayonnaise ci benn côté bi diw thon ci beneen côté bi appétit bu mu lay jox je ne vous raconte pas les publicités ba naan pain-thon pour les petits pain-thon pour les grands pain-thon pour tous mais pain-thon pour tous trop délicieux munaas moom dajji na ci boppam jëlal li mënta ñàkk lii lañ leen indiloon tey je sais que li ñu indil neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager merci à Ngathie et à Mounas.